noo ngi woon ak yéen ci jotaay bi mujj Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci sekkaray bismillahi rahmaani rahim bokk na ca ne monde bi dafa mel ne ni mel ci bismillahi rahmaani rahim dafa mel ne bismillahi rahmaani rahim ak garab la li am yépp benn bànqaas la ci garab googu muy bismillahi rahmaani rahim moo tax Sëñ Tuubaa ne wa anna al awalima kullaha xaimatun biha jumlatan wa tafsila mboolem monde yépp mboolem golob yépp ci bismillah rahmaani mi la taxawee moo tax Sëñ Tuubaa ne ku bari loo koy wax moom bismillah rahmaani mi di ko sikkar lu bari sun borom dalay jox li ñuy wax alhayba muy respect ci monde kaw bi ak monde suuf bi mu wax ne képp koo xam ne xam nga secret yi nekk ci biir bismillahi rahmaani mi mu teew ci yow nga teewal ko sa xol soo bindee bismillahi rahmaani rahim yor ko ak yow sawara du la mën a lakk Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njëriñal bismillahi rahmaani rahim képp ku koy sikkar lu bare bare ci aajo ju mën a doon sun borom dana ko faj rawatina nag bu dee aajo joo xam ne dafa jëm ci wàllu wërsëg te it sun borom dana ko wërsëgale moom moomuy sikkar bismillahi rahmaani rahim lu bare bari ak jàppandal ci fu mu ko feegul dana ko jox wërsëg ci fu mu ko feegee ak fu mu ko feegul boole ko nag suñu borom jox ko hayba ci xolu nit ñi ak ci kaw monde bi ci kaw ak monde bi ci suuf muy mulk ak malakoot fu ci ne dafay am wàccuwaay ci biir xol yi waaye Sëñ Tuubaa neen tamit bokk na ci njëriñal bismillahi rahmaani rahim képp koo xam ne yaa ngi tëdd jàng ko ñaar fukki yoon ak benn mucc nga ci guddi googu ci seytaane rajim mucc nga ci ayu nit ak jinne ak sàcc ak lakk ak deegu bette te suñ borom dana la fegal bépp balaa ak bépp gàkk-gàkk waaye Sëñ Tuubaa tamit waxaat ci Fathul Wahaabul Karim ci njariñal bismillahi rahmaani rahim ne képp koo xam ne ni jàng nga bismillahi rahmaani bi ñeen fukki yoon ak benn ci nopp ku ab dof wala kuy daanu ay rab wala ku jënd sàdd nga jàng ci nopp ba ñeen fukki yoon ak benn suñ borom dana daal delluwaat xelam ci saasa ci kooko dof wala kooko jinne sàdd wa minha anna man qara'aha 41 ala udni majnunin aw masruhin rudda ilayhi aqluhu fi sahati waaye Sëñ Tuubaa waxit ba tey ci Fathul Wahaabul Karim ne képp koo xam ni jàng nga bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon ci kanamu tooñkat wala attekat bu jeng sun borom toroxal la ko mu ragal la sun borom dugal la ñuy wax ak rox bu ci xolub kooku nga xam ne attekat bu jeng la wala ab tooñkat la te it sun borom jox la nag hayba mu am nga am wàccuwaay ci biir xolam mu ragal la te da nga mucc ci ayu tooñkat boobu wala attekat boobu nga xam ne dafa jeng ba attax sax Sëñ Tuubaa nee na su maralee nga ne ci barab bëgg a taw ñu foofu nee na nga jàng bismillahi rahmaani rahim juróom-ñaar fukki yoon ak benn ci barab boobu nga yéene ci suñu borom wàcc fa taw na ko wàcce waaye nee na bokk na ci njariñal ak ngëneelu bismillahi rahmaani rahim képp koo xam ne jàng nga ko téeméer yoon ci place bu lay metti moo xam bopp la moo xam tànk la moo xam biir la wala feebar bu mën a doon rek fa feebar ba nekkee nga jàng ci bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon ba muy juróom-ñaari fan yu tegaloo nee na sun borom dana la teggil metti woowu bu fekkee ku ñu njabar nga tamit sun borom dana la dinil njabar boobu waaye nee na ba tey wa minha anna man xaraa 113 yawmul jumhati wal xatibu ala al minbari wa yaddahu maha al xatibi wa yasalu xaajatahu yaxsalu matlubahu Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ni bisub ajjuma bu imaam bi toogee ci kaw minbar bi tàmbaleegul xutba nga jàng bismillah xarit mi téeméer ak fukk ak ñett 113 fekk imaam baa ngi ci minbar bi tàmbaleegul xutba bu ko defee boo àggalee nga toog ba xutba bu njëkk bi jeex ba imaam toog foofee ñuy ñaan nga ñaan ànd ak imaam bi nee na sa aajo dana faju li ngay ñaan suñu borom dana ko nangu waaye nee na bokk na ci njëriñal bismillahi rahmaani mi comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci téere bi ma yor muy Fathul Wahaabul Karim képp koo xam ne nii jàng nga bismillahi rahmaani mi waxtu wu jant bi fenk bisub di béer di dimanche waxtu woo nga koy jàng nag jant bi di yëkkati ko di fenk nga jublu xibla
jublu penku jàng ko 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett soo paree tëjee ko asalaatu ala nabi gu mën a doon téeméer yoon nee na sun borom dana la wërsëgale ci ngëneelam ak ci teraangaam foo ko foogewul waaye nee na wa anna man daama xala qiraatiha bi adadiha xala xasabi abajada wa hiya sabxu miatin wa sabxun wa samaanuuna marratan bi niyatin xaalisatin fi amrin muhimmin fi ridai illahi taala wa xadaai xaajatihi aw li dafxi darari min al ahdaai wa saalimin aw ittaar aw li jalbin aw li talabi rëppi fa innahu yarbahu bi isnillahi sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne jàng nga bismillahi rahmaani rahim valeur numérique am muy li ñuy wax safasun 787 juróom-ñaar téeméer juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar nga jàng ko ànd ak yéene ju sell ci mbir mi la yitteel moo xam ne mbir moomu nag du lu naqari yàlla wala nga am aajo joo xam ne du mooy yàlla nga jàng lim boobu ci bismillahi rahmaani rahim 787 juróom-ñaar téeméer juróom-ñett fukk juróom-ñaar wala nga jàng ko ngir jañ ak lor moo xam dafa jóge ci tooñkat wala say noon wala ngir ñoddi wala ngir jañ wala ngir sàkk bénéfice Sëñ Tuubaa nee na ku def loolu dana am li bëgg ci barke bismillahi rahmaani rahim wa yaxdulu lahu l matlub bi barakati bismillahi rahmaani rahim Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ni saxal nga bismillahi rahmaani rahim 2500 ñaari junni ak juróomi téeméer ginnaaw julli suba nga def bismillahi rahmaani rahim ñaari junni ak juróomi téeméer ba mu nekk ñeen fukki fan nee na nga bal xoog nag pas bu sell bu wér nee na suñu borom dana la jox ay ngëneel ak ay jagleel te it dana ubbi buntu xaybu ci sa xol te it dana la xam nañuy wax bu duni xam-xam boo xam ne borom lay jógee directement waaye nee na aman daama ala qiraatiha kulla yawmin alfa maratin xadallahu taala xaajatuhu bil yusri fi dunia wal axira képp koo xam ne saxal nga jàng bis bu jot 1000 bismillahi bi junni bismillahi bi nee na ku ko soxoo suñu borom day faj sa aajo ci aajo am day faju facilement fii ci àddina ak ci àllaaxira nee na sax ku ñu tëj kaso wala ku ne ci ay jafe-jafe mooy itam bu ko dee jàng moom itam bu fekkee ku ne ci ay jafe-jafe muy jàng muy saxal bismillahi bi bis bu jot junni yoon suñu borom da koy musal ci jafe-jafe yi bu dee kuñ tëj kaso mu saxal bismillahi di ko jàng junni yoon bëccëg suba bëccëg ak guddi bëccëg junni guddi junni nee na suñu borom dana ko musal ci kaso boobu ba tey mu ne lim boobu sax boo ko jàngee ci ndoxam taw la jox ko nit mu naan loolu ak noom la moom lay wax wakasa yaqra'ul adadul maskur fi jalbil mahabbati wal mawaddati bayna al xalaiqi ala qathin fihi maa'ul matari wa saqaahu liman yuridu yatahabu xususan ba tey nee ndox moomu nga jàngal lim boobu ci bismillahi rahmaani rahim boo ko joxee koo xam ne xelam dafa naqari du gaaw a comprendre mu naan ko juróom-ñaari fan yoo xam ni waxtu wu jant bi di fenk ci la koy naan nee na naqari xel googu dana daj insha allah isa suqiya al balidu min dalika al ma kulla yawmin sabhat ayaamin xinda tuluuxi samsi saalat alayhi l bidaatu wa yaxfadu ma samihu bi isnillah ci lay jógee lépp lu mu déggati rek mokkal ko waaye Sëñ Tuubaa nee na wa minha ana man katabaha fi waraqatin 21 maratan wa xulliqat ala alsaqir allati yafsaxu fi manaamihi zaala anhu dalika bi isnillahi taala aw xulliqat li xisfi l awlaadi xan jamihi l afaat Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njëriñal bismillahi mi soo ko bindee ñaar fukki yoon ak benn nga takkal ko gone goo xam ne dafay tiit ci ay nelaw sunu borom dindi tiit googu mooy tiit waaye neen tamit waaye nag bi isnillah la wax ci coobare ci ndigal sunu borom waaye tamit boo ko takkalee gone moom ñaar fukki bismillahi ak benn yooyu nga takkal ko gone Sëñ Tuubaa nee na sunu borom ak ci mboolem éléwo yi Sëñ Tuubaa tamit nee na ba tey bokk na ci njëriñal bismillahi mi tam nekk ci téere bi ñuy wax Fathul Wahaabil Karim ci bismillahi mi képp koo xam ne bind nga bismillahi rahmaani rahim fanweer yoon ak juróom 35 nga takk ko sa kër wala sa néeg seytaan du fa dugg jinne du fa dugg barke dana am ci yow sa alal ak sa liggéey te lor du ci am nee na ba tey it boo ko takkee ci sa place bi ngay liggéey sa magasin incha allah sa bénéfice dana dolleeku te yàlla dana aar sa place boobu ci bëtu iñaankat yi ak way tooñkat yi te loolu dana la jot
ba tey bokk na ci njëriñal bisimilah rahmaani rahim te sëñ Tuubaa di ko wax ci Fathul Wahaab Karim ne képp koo xam ne bind nga bisimilah rahmaani rahim bis bu njëkk ci weeru muharram bis bu njëkk ci at mi nga bind ko téeméeri yoon ak fukk ak ñett nga takk ko sun borom dana la musal ci lépp lu ñaaw ak lépp lu sib yow ak sa njaboot sa giirug dund. ba tey mu ne wa man katabaha mi'ata wa xasara wa arbaxan wa xamalaha mahu xudiyat aajatahu wa rusiqal xaybatu fi xulubil jabaabirati wal muluk walam yadurruhu xalqun min xalqillaahi maa daamat mahu wa xufisa fi ahlihi wa maalihi wa waladihi. nee na képp koo xam ne bind nga bismillahi rahmaani bi 114 fois téeméer ak fukk ak ñeent nga takk ko sun borom dana faj sa aajo dana la wërsëgale respect ci xolu kàccoor yi ak xolu buur yi te kenn nag mënu laa lor ci mbindeef yàlla yi li fekk téere ba mi ngi ak yow sun borom dana la wattu sa alal wattu say doom wattu sa njaboot. mu ne képp koo xam ne bind nga ko téeméeri yoon ak benn ci feuille blanche nga suul ko ci sa tool nee na tool boobu dana naat dana meññ insha allah te sun borom dana ko musal ci mbooleem yi yàqub tool njéeréer yeeg ak mboolem gàkk-gàkk yi te it barke dana am ca mbay moomu loolu sëñ Tuubaa ko wax ci Fathul Wahaab Karim fii bisimilah rahmaani nee na wa man katabaha fii waraqatin baydaa alfa maratin wa xamalaha ala nafsihi yakunu muhaaban inda al a'daai wa mahbuban inda al ahbaab wa muxassasan wa mukraman bayna annaas wa fataha allahu alayhi abwaab al xayraat wa huwa fi amnin wa xaafiyatin daiman wa hada asraarun ajibatun wa xawaasun xariba. sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bind nga bismillah rahmaani 1000 fois junni yoon ci feuille blanche nga takk ko nee na say noon danañ la respect te it da nga nit ñu séré yi nit ñu baax ñi danañ la bëgg te da nga nekk ku noble ku tedd koo xam ne da ngay nekk ku tedd ci biir nit ñi te suñu borom dana la ubbil abwaabal xayraat porte bonheur yëpp suñu borom dana la ko ubbil bunt yi yëpp suñu borom dana la ko ubbil te da nga nekk ci jàmm da nga nekk ci xaafiya ba faaw. sëñ Tuubaa ne nag lii nag ay secret yu yéeme la ci bismillah rahmaani mi waaye nag ay njëriñ la yu tumuranke la ci bismillah rahmaani mi ba xattaa sax sëñ Tuubaa nee na bismillah rahmaani mi boo ko bindee 70 fois juróom-ñaar fukki yoon def ko ci càngaayal ab néew sëñ Tuubaa nee na néew boobu suñ borom dana ko musal suñ borom dana ko yombalal tont loolu sëñ Tuubaa di wax ci biir Fathul Wahaab Karim wa man katabaha 70 maratan suma wadaha fi kafanil mayti xafisahu llahu taala min ataabil xabri wa saxala alayhi aljawaab bi suaali munkarin wa nakirin. attax sax pêcheur nappkat bi napp sax rasaas yooyu ñu yor bu ci bindee bismillah rahmaani ñetti yoon sànni ko mbaal gi bismillah rahmaani bind ko ci def ko ci ñetti yoon sànni ko ci géej gi dañuy daw ñëw si ci mbaal dana am lu kawe njortam ci loolu muy def. Sëriñ Tuubaa nee na képp ko xam ne dangaa bëgg nekk ku ñu aimé koo xam ne ñëpp dañuy xeeme ku tedd ku ñu taral ku noobal am wàccuwaay ci buur yi ak attkat yi ak mbooleem nit ñi wala nga koo xam ne dafa bëgg a dugg ci buur yi ak attkat yi ngir maslaa ak ñoom nee na ki bëgg loolu na woor bisub alxamis bu demee ba dog jot mu dogee tàndarma ak suukar bu jullee timis ba pare mu jàng bismillahi rahmaani rahim 121 téeméer ñaar fukk ak benn boo ko jàngee lim ba bàggal nag mu saxoo nag jàng bismillahi rahmaani rahim du ko te lim bismillahi rahmaani rahim saxoo ko ba nelaw bu xëyee suba nag muy suba ak àjjuma bu jullee suba ba pare mu jàng bismillahi rahmaani rahim téeméer ak ñaar fukk ak benn 121 su paree nag bind bismillahi rahmaani rahim ñaar fukk yoon ak benn yoo xam ne day fay tàqel la arafi waaye sëñ Tuubaa nee na su ma yuktabu bi saxfaraanin wa miskin wa ma in wirdin ala waraqin bil xurufil muqattaati ihda wa xisrin basmalata nee na da nga koy bind ci daaw joo xam ne saxfaraan ak misk ak maal dañuy jaxase mu doon daa nga bind ci bismillah mi ñaar fukki yoon ak benn da taqal la araf yi soo paree nag loolu nga bindoon nga wut cuuraay la ñuy wax alxuut jaaykatu cuuraay xam nañ ko nga cuuraay ci këyit woowu nga bind bismillah mi daal di koy takk nee na fa kullu man raahu ahabbahu xubban shadida képp ku rek dana la bëggeel bu tar waaye sëñ Tuubaa nee na wa minha anna ba al basmalati isa kutibat hakata mu di bind ba ihda wa xisrina maratan wa tuliyat alayha al basmalatu bi niyatin saadiqatin miata maratin wa wadaha fi maalihi zaadat barakatuhu wa nama
gis nga sëñ Tuubaa indi na bismillah mi njariñ détaillé baat lettre par lettre. sëñ Tuubaa nee na baaw basmala gi rek baaw bismillah mi dongo baa gi rek nga bind ko ñaar fukki yoon ak benn ci aw kayit soo paree nga jàng ci bismillah mi téeméer yoon ci yére ju dëggu def ko sa alal nee na sa alal dana dolleeku sa alal dana barkeel. gis nga sëñ bi indi na la bismillah léegi nag ñu la koy détaillé di tàmbalee fii baat par baat araf par araf mu wax la njëriñ ci ne wax la ci kanam tuuti sëñ Tuubaa dana ñëw ak yow ci téere bi ci baaw bismillah mi lu muy tekki ak lu muy firi ak junj yi ci nekk siin gi moom itam noonu ginnaaw bi mu indi nag njëriñ ci nekk nga xam da nga koy bind ñaar fukki yoon ak benn def ko ci sa alal ginnaaw ba nga ci jàngee bismillah mi téeméer yoon ci yéen ju dëggu def ko sa alal barkeel sa alal yokk waaye nee na wa minha ana man kataba lafsal jalalati ay ismallah fi inain nasifin mukarraran bi xasabi ma yasahu l inaa wa rassa bihi l masruha ixtaraqa shaytaanu nee na boo jëlee bool nga bind ci bismillahi rahmaani rahiim ba bool ba fees see kuy daanu rab wala kuy daanu jël nga jël wis ko nee na saytaane sa ko duggoon ba tax muy daanu rab saytaane so day lakk waaye sëñ Tuubaa nee na bokk ko ne wa man ladaqathu xaqrabun aw xayyatun yaktubul basma suma yaktubul ayata salaamun ala alamina muqattaatan suma yasrabu jaan matt ko na bind bismillahi rahmaani rahiim benn yoon xet la araf yi bind salaam loolu saafara si jox ko ki nga xam ne ji wala ki nga xam ne jaan da ko màtt nee na su ko defee dana wér insha allah kon gis nga ci Fathul Wahaabil Karim sëñ Tuubaa jàngal na fa ci bismillah rahmaani rahiim ni ñuy luggee jaan ak nu ñuy mocce ni ñuy saafaraa ko xam ne jiit du ko fett wa minha ana man kat rahmaan suma yaqulu miatan wa xamsiina maratan ya rahmaan wa yanfaqu alayhi wa yaxmiluhu isa daxala ala sultaani aw ala zalimin jairin lam yadurruhu abadan sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bind nga arrahman léegi jóge na ci allahu gi jóge na ci baa gi arrahman rek nee na képp koo xam ne bind nga ko téeméer yoon benn yoon arrahman rek benn yoon soo paree nga jàng yaa rahman téeméer yoon ak juróom fukk tifli ko ci rahman googu nga bind duggee ci buur wala ab tooñkat bu jeng daggee ci paaka bu dagg buñ la coree jaasi du dugg feesale it noonu dugg maanaam takk Seydina Omar comme ni ko sëñ Tuubaa waxee ci Fathul Wahaabil Karim bu tegaatee mbaxana mi métti bi continuer nee na mu yéemu ci loolu daal di xool mbaxana mi ubbi ko gis ñu bind ci ab fooy ne ca ñu bind ci bismillahi rahmaani bi nga xam ne kon métti boobu bismillahi googu ñu bind ci biir mbaxana mi nañ koy turle mooy lan mooy ab jànq bu rafet lañuy jël sànne ko ci dex ki ngir gërëm loo niil googu ngir gërëm loo rab yu nekk ci niil bi buñ ko deful nag niil gi du génn ndox duñu mën a bay Seydina Omar nga xam ne lii mi nga bokk ci aanatul jaahiliya daal di bind Seydina Omar leer lam ko tontu nag mooy lii bismillahi rahmaani rahim yaa niilu in kunta tajri bi xayri amrin fala xaajata lana fiika wa ilaa fa ajir bi isnillahi taala yow dex gii di niil bu fekkee da ngay dox ginnaaw bi mu tuddee yàlla yow dex gii di niil bu fekkee da ngay dox ci ndigal suñ borom doxal bu fekkee nag doxoo ci ndigal nag amuñu aajo ci yow jox say dama war ne nañ ko sànne ci niil ba bi ñu ko sànnee ndox ma bëbb ba léegi aada jooju dañ tur boobu dañ moom la Sëñ Tuubaa di wax ci raayi naan umin karamaat yi baxtul kitaabe ilaa nin tawafaqa sumal maahu midraara Sëñ Tuubaa neen fa batalat tilka ilaa yawmina hada bi barakati basmala nee na aada jooju ñu amoon nag di tuural dex gi at mu jot ngir ndox mën a bëbb nee nag aada jooju ci la dañee ci barke bismillahi rahmaani rahim dafa tabax benn palais
digal ñu bind ci buntu pale ba bismillahi rahmaani rahim buntu bu féeteeg biti bi mu demee na ba ne mooy yàlla sun borom yebal naa Moussa ngir mu ñëw woo ko jëme ko ci gëm yàlla nanguwul woo ko diir bu yàgg nanguwul bu mujj Moussa ne sun borom lu tax kii nga di ko muñal te man xaw ma ci woon aw yiw sun borom ne ko yow Moussa yaa ngi xool ci wa in kaana kaafiran fallati kataba xalbihi min awali humrihi ila axiri kayfa laa yakunu aminan min xilaaki dunia wal axira Sëñ Tuubaa nee na ginnaaw bi nga déggee lii ko ki bind bismillah rek ci buntu këram suñu borom musal ko ci alku donte ab yëfër la kon ki ko bind ci biir xol gis nga ñu ngi woon ak yéen ci Fathul Wahhab Karim ci njariñ yi Sëriñ Tuubaa di indi ci biir bismillahi rahmaani rahim bismillah mi da nga xam ngëneel yi nekk ci bismillah mi da nga xam njariñ yi nekk ci biir bismillah rahmaani mi incha allah xasiida yi nga xamee ne Sëñ Tuubaa def na ko te tënkee ko ci bismillah rahmaani mi xasiida yooyu dañ koy ne nga xam ne mat na fukki xasiida ak juróom-ñeent wala ñaar fukki xasiida nga xam ne lu ci ne sëñ bi day jël bismillah rahmaani mi tënkee ko day jël bismillah rahmaani mi defar ci ak xasiida comme ni ma ko waxee léegi mën na ñaar fukki xasiida waaye am na yeneen xasiida yoo xam ne Sëñ Tuubaa sekkere bismillahi rahmaani mi la ci def mooy araf bu ci ne ci bismillah mi da koy jël def ci tawasul ñaan ci sunu borom incha allah ñaari xeeti xasiida yépp danañ ci ñëw incha allah ci émission yi di ñëw mbokk yi mel na ne waxtu wi dab nañu kon nag ñu jox leen daje ci jataay bii di ñëw incha allah ñaan yàlla mu may nu fekk ko te rafet nuñ ko fekkee te def jàmm ci réew mi defal ñu jàmm biir defal ñu jàmm biti wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa